voilà amis chers fidèles téléspectateurs Actumedia TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jox seen wàccuwaay comme ni ñu koy defee saa su nekk xew-xew bu amee ñu wàcc si le terrain bi xool mbir mi fu mu toll tey nag ñu ngi fi nga xamante ne moom mooy daral bu Mariste boo waxee daral nag sa xel dem ci événement bu mag boobule di tabaski ren nag ñu gis tabaski bi ñëpp ngi koy jooy ndax ay métit ak dëgëraay ñu fas yéene nag tey dem waxtaan ñi nga xamante ne ñoom ñooy borom xar yi ñu xool prix xar yi fu mu toll ak xont bi fu mu toll ndax nit ñi lu ñuy wax métit bi ak seeraayu xar yi ndax ñoom exactement noonu la mbir mi demee wala demeewul noonu en tout cas de toute façon restez connecté ci kanam tuuti dinañ jël ay ñenn ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk fii ci daral bu Mariste bi xool exactement xar yi fu ñu toll ndax nag gis nañu xar yi dañoo yaaññe macha allah dañ leen xont ba ñu mel ni ñu war a mel ndax nag bis bu mag bi kenn ku nekk bëgg na ci rey xar bu sañoon ñu xool à tout à l'heure voilà papa ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay. maa yaa ngi am jàmm. waaw sant bu baax waaw. tey jii nii ñu ñëw fii ci daral bu Mariste ñu fekk la fi en tant que jaaykatu xar nan nga gisee dëkk bi atum ren ji ci tabaski bi nu mu wàccee nii. ah nañ sant yàlla rek di ñaan yàlla fekk ko mais instant yi de moom. dëgër na de xont bi seer na client amul te xar yi seer na xar yi moom vraiment seer na li ñu ko jëndee seer na xont bi seer na client amul. lan moo waral loolu dëgëraay boobu ci xont bi ndax daaw diggante daaw ak ren élevage boobu noonu ci diggante prix yi. waaw xam nga li waral dëgëraay bi mooy nawet amul xont amul tey amuñu jàppale éleveurs yi amuñu ko leen jàppale te nawet amul xam nga éleveur moom bu nawet amee xont am du faale kenn mais nag bu nawet amul bu amul jàppale day dëgër day metti waaw loolu moo waral metti yaay geeg dëgër gi amuñu jàppale ko waaw. ren ñu gis tabaski bu daan ñëw ñu gis ay xar yu bari da doon jógee Fuuta wala mu jógee Mali wala Mauritanie ñu andi ko ndax ren xaar nañu yooyu dinañ ñëw wala pour l'instant ñëwaguñu. waaw en tout cas fi mu toll nii soo nee ñëw du am mën ngaa wax lu amul boo nee dana am mën ngaa wax lu amul parce que dafa des xam nga des na waaw bu desoon une semaine moom ñun dañuy mën a xam day bari wala du bari mais instant yi nag mu wax ci pour dana bari lu bari moom teel na man mënuma ko. tey jii nii fii si sa daral bi xar bu gën a mooy cher ñaata la. man de bi gën a mooy ci man mooy 200000. 200000 mooy bu gën a mooy cher. waaw mooy gën a mooy non bi gën a yomb. mooy 200000 sama xar waaw xar yu mag laa yor quoi waaw bi gën a mooy daal bi gën a yomb mooy 200000 waaw. lan nga gisee loolu bu demee ba des ay une semaine dina wàññeeku wala état bi dafa yombalal dina yombalal xont bi wala xont bi moo tax yéen xar bi ngeen gën a yokkoo ki prix bi. moom instant yi moom mun la wàññiku ndax lim xonte wu ba agsi fii moom mu doo perte moom boo amul dara da nga koy delloo nga xonte yaat mais doo perte mun la wàññiku de. non non doo wàññiku parce que xont bi fi mu même buñ la état bi indi woon xontit c'est trop tard mënut la wàññi non mënut la wàññi xar bi. kilo xont tey ñaata la. bu dee ripaas bu nooy mi ngi jël 250. gramme moulé 300 kilo mboq 350 saaku ngooñ 4000 kooku yooyu xar bi bëgg ci dund 12 mois kooku mun la yomb war a xar bi bis bi ne fi mu toll nii instant bu ne dana lekk 750 chaque jour kooku du yomb soxna si. jaay bi de moom macha allah client yaa ngi ñëw ndànk-ndànk mais bariwut nag mais ñu ngi ñëw ñu ngi jaay ñu ngi gis suñu bopp leen rek la ñu xaw a manqué fii nii muy affaire toilette bi kese. mais client yaa ngi ñëw nice ñu ngi gis suñu bopp bu baax a baax man boog maa ngi jaay de te pare naa lépp waaw. nan nga gisee ren xar yi dafa gën a cher par rapport ak nu mu doon mel. xar du mos a yomb Sénégal ñu koy jëfandikoo ñoo bari te et puis xonto bi bari na lool daa seer saaku ngooñ 5000 saaku repas kii 11500 waaw léegi loolu daa seer boo ko boolee ak yor ay xar tuuti. day métti il faut mu cher tey ñu gis ñi nga xamante ne sa mbokk berger yu bari on peut dire ñuy jooy neen ko xar ren bi moo gën a cher te gisuñu benn yoon parce que nag tabaski une semaine kese moo des te gisuñu ni que ren ndax xar dina gën a wàccaat ba kii yow nan nga ko gisee ak ban xar moo la gën a mooy cher tey fii si daral bi. non xar bu mooy cher moom mënuma ko kii ndax ku nekk gettam la yor. sa daral yow ban xar moo la gën a mooy cher. sama xar bu gën a yomb 250 la yem. xar bu gën a mooy cher. waaw 250 man qualité laa yor man du ma jaay somo. ban race ngay jaay. man ay laadum jaay naa kii man daal li ma jaay ci façon xar daal bari na mais yoruma ay xaru como moom man sama xar moom macha allah. rafet nañ su la neexee ma woon la xar yi may jaay ñu ngi nii waaw.
daa mel ni séeréer bi wóolu na boppam. man am ma ragal. mbaro di jogal. nu mu tudd. mbaro di. mbaro di. bii ñaata lay jar. bii nii 350. ak waxaale wala. 300 wax amul waxaale. 350 li foofu la gaare. te bii moo gën a yom ci xar yi. te mbaroodi mi moo gën a yom. moo gën a yom ci xar yi. mbaroodi ci Haalpulaar mooy mbaroodi. ci séeréer gaynde. xaw ma nag waaw mbaroodi xaw ma nag yow ban lañ lay war a jox. ah man kay mbaroodi bii rek. mbaroodi bii rek. waaw kon baax na boo ñemee mbaroodi bi dikkal. ban moo gën a mooy cher ci xar yi. bii ginnaaw mbaroodi bi. ginnaaw mbaroodi bi gën a kii nii amat na beneen. waaw mais nañ ko yemale fii rek. waaw du neex du dey. Mbaadu waaw voilà mu ngi noonu mbokk ñoo ko gisandoo fi nga xamante fii ci Daral Mariste ñu tas ak Ndoura Waly Mbergane moom itam mu nekk ab jaaykatu xar bu mag xayma. borom ñaari galon yi. ñaari galon yëpp am nañu waaw man pare naa di gut keneen nag 3e femme. Ndoura moom daa neex mu ngi nii ci daral gi moom itam mu ànd ak ay xar yu yàññ macha allah diggante ay raasu laadum yor gis nañ fi ay bali ak ñëpp waaye nag moom xaram nee na bu gën a mooy cher mooy gis ki ba taxawal ni mooy mbaroodi mbaroodi moom nee na 350 000 lay jar amul waxaale daa mel ni jar na ko de. waaw pour l'instant daanaka fii boo xoolee xar yi fi nekk la majeure partie moom jar nañ. voilà parce que ñun yàlla sutaal nañu chaque année sax balaa ñuy génn xar yi nit ñi dañ koy jënd nii sax am naa arrivage bu war a ñëw incha allah tey ak suba voilà mais pour l'instant moom wax dëgg fa yàlla kii laay ñu ngi ñëw bu baax ñu ngi jënd aussi parce que xam nañ façon xar yi ñuy yor ak yan xar lañ leen di jaay voilà xam nga koy jaay chaque année tey bu rayee xar mun na ndaw mais bu suuree rek am njëriñ viande bi aussi. qualité viande bi aussi des risques quoi da ci am solo voilà maanaam toppatoo bu ci war lépp lu xar bi laaj nga jox ko akam mooy les permettre aussi nga am lu mel noonu quoi voilà. voilà suñu moyen bopp la ñuy demee nag parce que ñun aussi yàlla noonu la ñu bindee ñun xaaruñu état wala dara ay jeunes lañ nag ñuy liggéey mais basé wuñ ci état aussi buñ ñu fekkee dimbali ñu dina nekk lu ñu gënal won ñu ne kat ci réew mi ngeen bokk. voilà yokkuñu doole dinañu gënal mais bu ñu ñëw lit mosuñu leen xaar mais xaaruñu ci kenn aussi parce que yàlla dimbal nañu chaque année fii noonu la ñuy nekkee mais benn subvention mosul yegg ci fii voilà wala nitu état bu ñu fi fekk laaj ñu seen xar yi nii wala la te yàlla suturaal nañ chaque année boo ñëwee comme xar yi ay xaru qualité rek nga fi fekk te yàlla suturaal nañu aussi ñu ngi leen di jaay quoi macha allah waaw message bu ma ci lancé aussi mooy maanaam tey lu war. mooy état am ñu bàyyil ñu fii ay forces de sécurité yoo xam ne nañ ñu dimbali voilà dañuy bàyyalee xel et tout voilà mais du coup aussi benn côté yàlla lenn la ñu dimbalee ñun daral bi lu muy réeree yëpp ñi fi nekk ñëpp xamante nañ yàlla def na aussi tey kenn même bu absenté am na keneen koo xamante ne dina ko bàyyil xel ci ay xaram yàlla dimbali nañu aussi bañ fi nekkee ba léegi sàcc xar moom musul am fi. wala gis fi ay samba booy ñëw bëgg leen sàcc. non jamais buñ fi ne ça fait 10 ans ñu ngi fii ne mais musul am suñu côté bi car macha allah te yàlla bu mu fi am voilà parce que aussi gendarmerie Maristes mu ngi fii ñoom it wax dëgg fa yàlla par guddi dinañ génn di ronu voilà def ay tour aussi voilà mais pas ñu new taxaw sur place quoi voilà mais côté boobu yàlla dimbali nañu si quoi mais état bi aussi bu ñu mënee bàyyi xel. xam ne ñun ñëpp ci réew mi lañ bokk voilà ñu ñuy defal ñeneen feneen fii it war nañ ci mën a bokk voilà muy subvention bi muy sécurité bi mu jaree gendarmerie bi ñu jox leen ordre ñuy gën a bàyyi jaaykatu xar yi xel parce que waxtu bi dafa gàtt du lu yàgg bu bëree ba bëri 1 mois la mooy ñu teel a génn bu dul loolu à partir de 15 jours tabaski la voilà kon loolu war nañ ñu ci mën a dimbali aussi ñoom it ci wàllu sécurité bi bu baax a baax a baax. waaw fii actuellement xar bu fi gën a seer mooy caat moo bu fi gën a moyen seer mooy caat. boobu ñaata lay jël. waaw caata fi gën a moyen seer caat wax dëgg fa yàlla 125 000 lañ koy jaayee caata fi gën a moyen seer mais à part loolu voilà xaru 400 000 am na fii 150 175 yooyu yëpp am na yuy ñëw aussi sax ba xaru 130 000 dinaa ko am parce que adduna aussi man chaque jour sama njaay damay xool maanaam société bi fu mu toll. xam ne li may dund keneen ak keneen dañ koy dund lii yàlla ñu jegleel ñu am ko amaana keneen amu ko kon nit ku ne li nga am aussi ngay jaamoo yàlla
waaw mais di leen ñaanal di wax waa Sénégal ñu ngi fii képp ku bëgg a xar aussi numéro Momo 77 la 128 15 04 ou 78 577 44 76 képp ku bëgg a xar bu soobee yàlla boo fi yegsee bu incha allah rabi di nga am xar. waaw dara bi macha allah comme d'habitude chaque année dañu fiy ñëw ñu ngi fi bëgg a yàgg parce que boo xoolee ñun daanaka année bi mooy suñu 4e année waaw léegi chaque année nag day gën a màgg parce que bu ñu ko dalee def ba léegi daanaka bu ñu koy commencé fii nii amu woon dara lépp ci ginnaaw la woon ci terrain bi lañ ko doon commencé ay ñaar ñett bâche ñoom ñoo fi doon nekk léegi chaque année nit ñi dañuy commencé di ñëw muy gën a bare ba mujj bi ñu def ko daral léegi ñëpp xam nañ ni presque marché bi yëpp benn daral la am mooy daral bu nekkee fii mooy côté terrain parce que marché bi waaw. ren nan nga gisee daral bi ndax client yaa ngi ñëw ñi jënd comme chaque année. waaw client ñu ngi ñëw benn comme chaque année instant bii ni moom ñu ngi ñëw mais barewul nag barewul comme par rapport ak daaw xaw na kii tuuti xaw na wute tuuti ko ak daaw mais dañuy yaakaar ne moom peut-être dëkk bi moo dëgër am nu mu demee rek mais incha allah dinañ ñëw moom waaw incha allah dinañ ñëw parce que ñu si bëri nag dañuy xaar parce que d'habitude maris ñoom dañu mën nañ jënd seen xar mais duñu am fu ñu koy denc dañuy am problème denc seen xar mais ñu si bëri dañuy xaar ci dernière heure bi comme genre ci dernière semaine bi ci wala ci veille bi ñoom ñëpp ñu ñëw après jënd seen xar moo tax instant bi ñu si bëri après lañuy ñëw normalement bu desee une semaine wala voilà waaw prix xar yi moom comme d'habitude moom daanaka day gën a cher boo seetloo li nga daan jënd daaw ñun am na xar yoo xam ne dañ ko daan jënd daaw day wuti na carrément ak yu ren daanaka dañ ci teg benn 20 wala 25 000 ci presque pratiquement même xar la même catégorie xar yi lay doon donc du coup aliments yi nag am na benn évolution bu ci am mais teewul ba léegi cher bi mi ngi fi ba léegi prix xar yi moom waaw xont bi tamit cher na surtout xar yi tamit xar yi moom cher na moom chaque année moom day gën a cher waaw chaque année day gën a yokk mais bon clients yi nag ñoom des fois duñu mën a comprendre loolu mën nga expliquer mais des fois duñu mën a comprendre yow yaay jéem a xool nooy dem ak ñoom rek voilà nga am xar yoo xamante ni soit da ngay jéem a xool nga yokk jéem a xool catégorie yi nga jéem a wàññi nombre de xar yi ak voilà yu si bëri daal faaw nga jéem a xool na nga mën a yan clients yi nga mën a am ak loo xam ne mu leer na ni tamit mën nga tabaski te doo si ñàkk waaw yooyu yëpp dafa jar a sóoraale parce que xar yi chaque année dafay yokk chaque année day yokk day métti parce que ñu bëri am na ne sax ñu ngi commencé di parce que heure bii daaw bëri woon na xar heure bi daaw dara bi daan fees del fii nii yëpp dañ ko doon bâche xar yi day fees del mais ren bizarrement nag dafa wàññeeku carrément heure bi daaw fii da doon fees del ak xar mais ren daanaka lu si des ci tabaski bi matul daanaka 2 semaines ak lu teg la xar yi bëri wuñ am na ñu bëri ñoo xam ne sax teg nañ seen bâche mais ñëwaguñu donc voilà xar manqué na cher na waaw manqué na cher na te chaque année da koy def nu muy gën di dem day gën a métti waaw foofu moom chaque année moom noonu lay demee moom waaw non seulement élevage nag nekk ci dafa métti di ci liggéey pour loo xamante ni dafa nekk la nga xamante ne ni dafa bëri ñu si nekk surtout Sénégal dafa bëri ñoo xam ne dañuy élever kon dafa nekk milieu boo xamante ni mu jëm ci wàllu xar mu jëm ci wàllu ginaar mu jëm ci lenn la nga xamante ni ñëpp am na loo xamante ni ñu si bëri seen activité la ci la ñuy am seen xaalis ci la ñuy mën a suturlu léegi loolu dafa nekk loo xamante ni lu am solo la ci réew mi donc bon gis naa ko sax ni moom mi ngi si def lu liggéey bu am solo mais dafa nekk loo xam ne dañ naan juste day jël temps. ministre de l'élevage. exactement day jël temps ñu ngi gis mi ngi liggéey xam nga coow nag mënul am. nee na ñun moom noonu lañ mel affaire bu xawee métti moom faaw nga génn wax mais xam nañu mi ngi def effort te incha allah gëm nañu dina wàññi ko bu baax waaw. donc sécurité bi moom presque chaque guddi vers 11h voire minuit dañuy jaar côté bi def ay patrouille donc voilà fii moom sécurité bi moom macha allah lamp yi yëpp ay tàq amul coow dara mosu fi am. voilà amis chers fidèles téléspectateurs ñu ngi leen di jaajëf bu baax ànd bi ngeen àndoon ak yéen fii tey ci biir Maris nga xamante ne ñu dem dañ doon waxtaan nag ak li nga xamante ne mooy waa daral bi waaye nag gis nañ kenn ku nekk joxe opinion am waaye nag gis nañu opinion yi xawut a wuute lu bari ndax ñoom ñëpp ñu ngi jaajëfal bu baax li nga xamante ne mooy sécurité bu ñu fi am boo xamante ne moo jógee ci gendarmerie bu Maris waaye itam ñu ngi jaajëfal ñi nga xamante ne tey jii nii ñoo nekk ci daral gi yëpp ndax nag xuloo amu fi xeex amu fi dara lu ñaaw amu fi ñu ngi jaay seen xar itam même si kër atum ren ji dafa nekk at boo xamante ne mu xaw a dëgër ci aspect yëpp waaye itam ñoom ñu ngi jaay comme niñ ko doon jaayee chaque année waaye itam xar yi ba tey ñu koy wax rek prix bi wàññeekul ba léegi lu ko waral nag ndax dañ doon gis chaque année tabaski nañ doon gis xar yu jógee Mali xar yu jógee Mauritanie ndax nag pour mun a ñëw wàcc fii ci mim réew Sénégal ñu mun ko jaay gu prix gi mu mun a wàññeeku waaye nag atum ren ji dañoo gis prix bi dafa gën a moins cher lii nag lañ leen andiloon tey fii ci daral bu Maris restez connecté chaque jour dinañ dem bi mooy premier épisode li nga xamante ne moo jëm ci wàllum tabaski bi chaque jour dinañ dem beneen daral wala ñu dem ci yeneen aspect yi nga xamante ne moo jëm ci wàccaayu tabaski bi jërë ngeen jëf